وعليكم من كل خلق سلام لوقلق إلهي دون ليالي وعليكم من كل خلق سلام لوقلق إلهي دون ليالي بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله ñu ngi delluwaat suñu jàngale sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne ñu ngi koy wéyal ci téere bi nga xam ne mooy ci Riyaadu Tafsir ci tafsir bi nga xam ne Baay Ñas Mawlana Cheikh Ibrahim Ñas moo ko def. ñu nekk ba léegi ci suuratul Baqara nga xam ne mooy ñaareelu saar ci alquran ñu tuddee ko saarum nag. ñu toll ci xatum juróom-ñett fukk ak juróom-benn mu tolloo tey ak ñaar fukk ci rakki gàmmu nekk atum junne ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tolloo tey ak fanweer ak benn ci weeru janvier atum ñaari junni ak fukk ak juróom-benn ci juddu yonent Yàlla Isa. ba léegi alquran mu ñuy xamal li xewoon diggante yonent Yàlla Aadama ak boromam ak iblis ak jaan. loolu ci foofu la ñu toll. yàlla subhanahu wa taala mu wax ci alquran wa qulna ya aadama uskun anta wa zawjaka aljanna wa kula minha ragada. yàlla mu ngi ñuy wax lu xewoon diggante iblis ak suñu maam Adama mu ko waxoon na ko sujudal ak li fa xew ak ñu Adama nu mu nekkee woon ci àjjana. loolu la ñuy wax fii mu ne waxul naa ñu ni ñan moom yàlla day wax ñun waaye kenn la. mu ni ñu ni yaa aadamu yow aadamu uskun na nga dëkk anta yow ak wa zawjuka ak sa soxna ki nga xam ne mooy Hawa maa leen jégleel àjjana mu nekk seen dëkkuwaay na ngeen fa dëkk. wa kulaa na ngeen lekk yéen ñaar minha ca àjjana ragadan li nga xam ne ci yaatu dund mooy li nga xam ne lépp am na fa te mànkewul daal. mooy ragadan mooy li nga xam ne dund bu yaatu li nga xam ne lépp a nga fa te dara mànkewul. mu nekk waaye fi an bu yaatu laa xaraja fii bi nga xam ne amul benn jafe-jafe bu fa nekk. ngeen
shi'tuma lu leen neex rek mu ngi fa lu leen neex lu ngeen sopp ci façon lekk naan dëkkuwaay lépp mu ngi fi waaye leen laa leen tere wala taqaraba bu leen jege haadi sajara garab gi lu nekk rek ci àjjana yéena ko moom ba mu def garab gi nag bu leen ko laal bil akli bu leen lekk ci garab boobu wa hiya alxinta aw kërum am nañu wax ne garab gi noonu la tuddoon xinta waaye borom xam-xam yi ñu gën a bari nee nañu garab gi àjjana la nekk nekkul ci àdduna donc dunu garab daal garabu àjjana la waaye du garab bu nga xam ne mu ngi fii donc garab boobu bu leen ko jege waxuma nag sax sa lekk fatakuna bi ngeen lekkee ci garab boobu de da ngeen nekk yéen ñaar ngeen mujj nekk tasira min azalimina da ngeen bokk ci ay ñi nga xam ne tooñ nañu yàlla bu ngeen yàlla nee na bu leen defee tooñ ngeen yàlla aasina mooy nii tooñ ngeen yàlla ci moy ko donc mooy yàlla tooñ yàlla mu ni lool laa leen wax fa azallahuma sheytaanu mu ni fa azallahuma tarxis loo leen a sheytaanu iblis sheytaan mooy iblis moo tarxis loo leen ñoom ñaar mooy Adama ak Hawa azhabahuma moo leen yóbbee ci li tax ñi mooy yàlla anhu moo leen tarxis loo ñu def mooy yàlla booba anhu ay anil janna ca àjjana ñu mooy yàlla ca àjjana fa axrajahuma min ma kaana fihi min annaam mu ne iblis mooma fa axrajahuma moo leen génne ñoom ñaar fa axrajahuma moo leen génne ñoom ñaar mooy Adama ak Hawa fan la leen génne ci àjjana min ma kaana fihi lu ñu nekkoon min an-naimi ci xéewal ñu ngi nekkoon ci xéewal lépp yomb amul soxla wu ñu dara waaye iblis ñëw génne leen ca xéewal boobu géewul ne leen ca àjjana ak neexaayam ak lépp li nga xam ne mu nga fa woon bu ñu demee ba def loolu waxul naa ñu ni man yàlla ahbitu wàcc leen ndax àjjana du mooy kay yàlla wàcc leen ihbitu wàcc leen ilal ardi jëm sa suuf antuma yéen ñaar bi mashtamaltuma li nga xam ni yéen a ngi koy àndaale ak yéen yi nga xam ni yéen ñaar waaye yéen ñaar laa wax waaye lépp lu ànd ak yéen tamit day ànd ak yéen mooy seen njaboot alayhima min zurriyatihima donc bu ñu wàccee rek seen wàcc boobu lépp li nga xam ni luy seen njaboot day wàccaale ak ñoom ndax jamono booba ñépp a ngi seen biir dara génnewul waaye bu ñu génnee lépp la ñuy àndaale mun waaye nag yàlla fii dara wax day waxal ñoom waaye ci wax ji daf ci boolewaat seen njaboot nga xam ne ñëwagul waaye moo tax mu leen ihbitu waxul ihbita bu doon ñoom ñaar rek dañu wax ihbita yéen ñaar wàcc la waaye nag ñoom ñaar lay waxal waaye fi ñu wax jooja boole na ci ñi nga xam ne mu ngi ci seen biir moo tax mu leen ihbitu wàcc leen yéen ñëpp ilal ardi jëm ci suuf antuma yéen ñaar bi
bi mashtamaltuma ak li nga xam ne yéen a ko ëmb seen biir alayhi min zurriyatikuma mi nga xam ni ci seen njaboot la bokk. baadukum lenn ci njaboot yi li baadin ci leneen aduwun mooy njaboot bi dañuy dem ba nga xam ni dañuy noonoo wante seen biir. baadukum lenn ci yéen aduwun li baadin yenn ci yéen dañuy dem ba noonoo ñi ci def ndax gravité li ngeen def. waaye nag walakum fil ardi mustaqar da ngeen dem ñeel na leen ca suuf nag bu ngeen wàccee léegi foofu mooy seen dalwaay ay mawdiu qaraar foofu ngeen di nekk. léegi fii li ngeen fi amoon toog li ngeen soxla ci yére ñëw fekk leen, toog li ngeen bëgg lekk ñëw fekk leen. donc fii li ngeen soxla moo leen di ñëw seet. waaye fi ngeen wàcc nag yéenay dem wuti li ngeen di dunde, yéenay dem wuti yére, yéenay dem bay, yéenay dem sàmm, yéenay def lépp. seetaan rek benn mooy indi loolu. waaw muy nag wa mataaun danaa leen bàyyi ci suuf soosa foofa ak ay xéewal danaa leen ko fa may. da ngeen am li ngeen lekk, da ngeen am li ngeen naan. tatamattauna bihi ngeen xéewlu ci loolu ilaa hiin ba àpp ba jot. waxtu inqidaa'i ajaalikum mooy jamono bi nga xam ne seen lu ma leen àppaloon jeex na. donc fii amul woon loolu, fii woon amul woon dee, amul woon feebar, amul woon lépp la dara. waaye fii ngeen wàcc nag da ngeen fa am ni ngeen fi lekk de, waaye coono dina bëri te nag yàgg-yàgg bés da ngeen yeewu ngeen dee. Adama naqarlu loolu lool lu mu def. fatalaqaa ci la saxu. kan moo ko saa yàlla? Adama min rabbihi ci boromam al kalimaatin. yàlla sa Adama ay baat. mu xamal ko alhamahu iyaahu, mu xamal ko baat yooyu mooy baat yu mu war a tuube. waaw yàlla moo ko ni baat yi ci baat yi lii ngay wax pour moom mun la jéggal li nga def. amarallahu Adama ci la yàlla digal Adama mu ni ko an yaskuna fil janna. léegi mu ngi lay leeral mbir mi nu mu xewee. yàlla dafa ni Adama dëkkal ci aljanna fi janna. wa zawjatuhu moom ak jabaram wala soxnaam Hawa. baadama xalaqa Hawa min dil'ihi yusra. gannaaw bi mu sàkkee Hawa ci faaram ndeyjoor, faar bu gën a tuuti ci ndeyjoor, foofu la ko sàkk. wa zawajaha iyaahu, bu mu ko sàkkee ba pare mu may ko mu nekk soxnaam. mu may ko mu nekk soxnaam. sakana fil janna, ñoom ñaar ñu dëkk ca àjjana. wa nahaahuma allahu tabaraka wa taala, ci leen yàlla tere, moom yàlla mu màgg mu kawe mu tere leen an akli shajarati, mu ne bu leen lekk garab gi. wa iblisu turidat min aljanna, fekk iblis moom lu jiitu loolu dàqoon nan ko, génne ko àjjana. moom fu mun bañee sujud foofu lañ ko dàqee woon ñu génne ko àjjana.
léegi nag génn na àjjana waaye gis na Adama ak Hawa ñu ngi def foofu léegi nag pexe lay nekk wa kaanat xayatun daabatun zaatu arbaa qawaim jamilun fi janna mu ni wa kaanat amoon na xayatun alxaya benn jaan daabatun mu ngi mel na benn mala zaatu arbaa qawaim mu ngi amoon ñeenti tànk jaan boobu mu ngi am ñeenti tànk comme ay mala yu am ñeenti tànk yi waaye dafa nekkoon jamilatun dafa rafetoon fil janna moom ci biir àjjana bi rek la nekk waaye benn xeetu jaanu la waaye moom ñeenti tànk la am waaye dafa rafet nag mu ngi nekk rek ci àjjana bi ci la lay xëy ci lay dox ci la dund wala ma lam yaqdir iblisu ala duxuli janna iblis bu ko yàlla génnee àjjana dafa ni malaaka yi bu mu fi duggati mu defee pexe bu nekk lam yaqdir amul benn kattan iblis moom ala duxuli janna pour mu mën a dugg àjjana fexe bu nekk def na ko pour mu delluwaat àjjana mais mënul fexe ba dugg àjjana ndax malaaka yi yàlla dafa ni leen bu mu fi dugg te jubluwaayam duggaat aljanna mooy luy waswisa aadama pour mu jax-jaxal aadama mu jaxase ko ak boromam pour mu fexe ba génn foofu moom ci yooyu la nekk ci la nag saraxa ci la yuuxu moom iblis bi aala sawtihi ca lu gën a kawe ci ay yuuxu waaye xaarijul janna mu ngi nekk ci gannaaw àjjana dugul àjjana dafa ñëw rek ba taxaw fële di yuuxu fa atatul hayya ci la jaan boobu ñëw fekk ko foofu muy yuuxu di seet lan lay yuuxu baka mu jooy wa qaala laha mu wax jaan bi ana indi nasihatun li adam man de dama am benn laay biir bu ma bëgg laay aadama laay biir bu ma bëgg laay biir aadama loolu daal moo tax nga gis ma nekk fii di yuuxu di jóge rek wala aqdiru duxulu janna te fi ma nekk ni mënuma fexe ba dugg àjjana ij'alni fii fammika nang ma dugal ci sa gémmiñ ma dugg foofu ma laqatu yu biir gémmiñ nga fii fammika xatta laa taraanil malaikatu ndax bu ma duggee foofu malaaka yi duñ ma gis fa azhabu ila aadama bu ma demee ci aadama wow addi lahu an nasiha ma jox ko laay biir bu ma ko bëgg laay biir ma laay ko biir loolu rek laa soxla ba ma defalee loolu rek loolu laa bëgg fa faalatil hayya haada ci loolu la jaan bi def loolu dugal ko ci biir gémmiñam won na ko yóbbu ko fa daxala iblis ala hawa ci la iblis ñëw nag ñëw ci suñu maam awa fa wajada aadama gaiban mu ñëw mu fekk aadama nekk fa génn na fa aqsama billahi ci la wax giñ ci yàlla moom iblis mu ni anna haadihi sajara garab gi ngeen gis ni yàlla tere leen ko sajaratul xuldi mooy garab bi nga xam ni garabu béel la mooy ku ci lekk dootoo dee dootoo génn àjjana ñun loolu moo tax comme yàlla day fexe génn leen àjjana moo tax mu ni bu leen lekk ci bu leen lekk ci garab bi gaaw leen lekk ci balaa mu génn leen waaw ida akala minha mu ni bu ngeen lekkee ci garab booba laa yaxrujaani min aljannati abadan dootu leen génn àjjana bis bu ngeen ko lekkee jeex na mënatu leen génn àjjana loolu la wax Hawa ida lam yaakula minha bu ngeen lekkul ci garab ga laa budda an allaha yaxrujuma min aljanna mu ni bu ngeen lekkul ci garab ga fu ngeen jaar yàlla dana leen génn àjjana fexe leen ba lekk ci bu dul lool rek dana leen génn àjjana xaalat Hawa ci la Hawa wax ne
an yaqsima billahi mu giñ ci yàlla woowu kaasibun fekk day fen mun déedéet kii lu mu wax dëgg la ndax kenn ñemewul di ñëw di giñ ci yàlla fekk du mu wax du dëgg donc xam naa lu mu wax dëgg la ndax yàlla nu mu toll ku ko xam ñëw di giñ ci turam te li ngay wax du dëgg kenn ñemewul moo tax kii lu mu wax dëgg la waaw da ngay gis ndeysaan tey dañ nit ñu baax ñi ñoom boo waxee ci yàlla lu dëgër rek ñoom dañuy foog ni kenn mënul wax lu dul noonu dangay gis rawatina na nga giñ te tey dangay gis ni kuy wax nit ki dana la wax billaahi tallaahi nallaahi lu nekk mu wax fekk lu mu lay wax dara nekk ci mun nag moom mënul gis ni moom xam na mënul nekk kenn mu ñemewul ñëw di giñ ci yàlla fekk lu mu wax lu dëgg donc kii lu mu wax dëgg la fatanaawala fi sajara ci lañ dem ca garab ga axalat salaasa xabbaatin mu jël ci garab bi ñetti meññant axalat waahida mu lekk benn filhiini ci saas waa ji waxee rek giñ ci tur yàlla mu li dëgg la defu ci ñaari xasal mu jël mu lekk benn waddaxarat waahida mu dencal boppam beneen tamit mu lekk benn mu denc benn waddaxarat li nafsiha waddaxarat waahidatun li zawjiha mu lekk benn dencal boppam benn dencal borom këram benn donc moom lekk na waaw denc na ñaar benn bi bu demee ba yàgg mu lekkaat ko bu aadama ñëwee mu jox ko beneen bi mu lekk mooy ñetti meññant yooyu fa ata aadama moom tamit mu ñëw fa akala xabbatan mu lekk benn pepp ci yooyu mooy benn meññant fa taarat anhuma malabisuhuma aadama dafa lekk meññant ba rek seen yére yi naaw kulla lépp lu ñu soloon dem da nga gis ni sirru ba mooy aadama awaa lekk na deful dara waaye aadama bu mu lekkee rek ci la yére yi naaw amatul yére amatul yére àjjana yi daw na leen ndax mooy nanu yàlla donc lépp li yàlla kii da leen di daw yi daw nanu yére yi daw nanu meññante yi daw nanu dara ñemetum leen ndax mooy bu ñu mooy yàlla waaw fa bakaa aadama ci la aadama nag jooy wa saaha mu yuuxu fi ardil jannati ca suufu aljanna ja wa hatta axadahu almalaika ba malaaka yi ñëw jël ko di ko defal di ko jéema kalme qaala allahu tabaraka wa taala ci yàlla mu màggam yi neen yaa aadamu maalak aadama lan moo la dal yàlla mi koy laaj moo gën a xam waaye mu ne ko yow aadama lan moo la dal qaala inni aakulu shajara mu ni man de lekk naa ca garab ga bi ñu tere woon loolu ci laa lekk moo tax xam naa ni daal def naa lu ma warul def yàlla mu ne ko alam anhaakuma an tilkumu sajara ndax terewuma la garab googa qaala aadama mu ni atamani hawaa man de hawaa moo ma jox loolu rek ma lekk moo tax ma lekk fa qaala li hawaa maa laki yàlla mu ni hawaa yow tamit naka nga defee lii ka lan xanaa terewuma leen garab gi qaalat hawaa mu ni nasaxani iblisu mu ni man de iblis moo ñëw fii mu ni daf may laaya biir wa aqsama bi ismika mu giñ ci sa tur man nag wala ahadun yaqdiru an yaqsima bi ismika kaadiban man nag lu ma foog xalaatuma benn mbindeef ñeme na
di giñ sa tur te fekk lu muy wax du dëgg moo tax bu ma ko waxee man tamit aw ma ci xel ñaar ndax dafa giñ ci sa tur yow yàlla moo tax ma def loolu fa qaala mu ni maa lil iblisi wa duxulul jannati mu ni fan la iblis jaar fa ba dugg àjjana sax iblis dama ko dàqoon ma ni waru fi dugg mu ñëw di dugg àjjana fan lan lay def ci àjjana kan moo ko indi ci àjjana iblis mu ni adxalanil xayatu mu ni man tamit de jaan bi moo ma duggal dama ñëw taxaw fale duyu ko rek jaan bi ñëw man la ma settali mu ñëw mu duggal ma yàlla nag mu ni fahbitu jamii'an yéen ñëpp génn leen wàcc leen Adam génnal wàccal Hawa génnal Iblis génnal wal xayatu jaan génn yéen ñeent ñëpp bëggatuma leen gis ci àjjana génn leen dem leen wàcc leen te génn bi ngeen dégg génn baaduhum aduwwun li baad dootu la nekk xarit da ngeen noonu wante rek nit bu gisee jaan jël noonu la nii ngeen di nekk ngeen noonu wante rek ci àddina bi Iblis mu ngi fexe di guddi ak bëccëg di leen fexeel nii ngeen di dégg noonu la leen yàlla wax fa nazala aadamu bi sarandib bil hind aadama mu ngi wàcce bërëb bu ñu wàcce ànduñu ku nekk rek kenn fi ko yàlla wàcce daal foofu la wàcce xamuñu ku nekk dem na kenn àndul ak keneen aadama mu ngi wàcce fu ñu wax sarandib nee na nu benn île bu nekk Inde mu ngi jàkkaarloo woon ak océan Indien ñu ni foofu la île bi nekkoon sarandib Adama foofu la wàcc waaw wa Hawa bi Jidda Hawa mu ngi wàcc Arabie Saoudite fii ci Jidda moo tax ñoom ñaar ku nekk di wër ki ci des waaye ñu ngi dajewaat Arafa bi ngay gis Arafat foofu la ñu dajewaat waaw kii mu ngi wàcce Inde kii wàcce Arabie Saoudite ñi daje Arafat donc def naa daal Adama dox na lu bëri daal waaw Adama mu ni daal waaw fu nekk seet naa fu nekk dugg naa waaw mu ni man de fii rek laa toog demu fenn te nee na neen lu mu sonn moom fu nekk dugg na ko waaye nag rek xam nga jigéen moom mu ni man de sonn boobu fekk mooy fii rek laa toog xam naa yow rek yaa sonn waaye moom sonn mu ni ko noonu la ko wax waaye daal fële mu ngi waaj ci Inde fële mu ngi waaj ci Jadda wa Iblis moom mu ngi wàcce fu nu wax Aylata bërëb la mu ngi nekk tey ca Palestine fu ñu wax Minaawul Aqaba fu mu nekk tey nee nañu foofu la bërëb ba nekkoon Aylata foofu la Iblis moom foofu la teeri wal hayatu jaan bi moom mu ngi dal comme ça fu ñu wax Asbahan dëkk la tey mu ngi Iran ci wetu sorewul sax seen capital ba Tahran foofu la nekkoon moom tamit foofu la tey waaye li ngay dégg ci bërëb bu nekk ci ko wàcc dafa am sirru bu fa nekk xam nga Adama nit bu baax la te
bari yërmande la moo tax boo seetee population wala ñooñu ci diwaan yooyu nit ñu am sentiment la ñu kii la ñu kii la ñu dañoo kii daal dañu bëri yërmande bu aadama wàccoon waaw boo seetee tamit Hawa jadd Arabie Saoudite gis nga barke bu fa nekk yépp moom tamit feeñ na ci jëmmam dafa am barke ndax boo seetee mbindeef yëpp moo leen jur xam nga loolu barke la moom tamit yàlla feeñal na ci feeñ fu mu ñëwoon yàlla indi na fa barke waaye ay lata ci Iblis wàccoon gis ngeen yéen a ngi dégg bis bu nekk seetla rek musiba bu fa nekk Syrie Irak Palestine bis bu nekk ngeen dégg musiba ndax foofu moo doon wàccuwaay Iblis jàmm du fa am kenn mënu fa indi jàmm seet leen ñu fa nekk tey rek maa ngi dégg président ba nee na lu mu rey rek ci yu ñu xam ëpp na 200,000 nit 200,000 nit 200,000 nit nee na loolu moom lu ñu xam rek waaye lu ñu nit ñu xamul moom kenn xamul la nekk benn président loolaa nga seetaan lu xew Irak seetaan lu xew Yaman seetaan lu xew Palestine ndax jeexantal Iblis bu mu fa jaaroon rek moo tax jàmm du fa am ba léegi Asbahan tamit mooy Iran foofu jaan bi foofu la ñëwoon moom tamit ba léegi seddul tamit bari na jafe-jafe daal donc yëpp am na jeexantal ci seen jaaruwaay foofu waaw donc ñetti bërëb yooya Adama Hawa Iblis jaan ñoom ñii la ñu dàqandoor ca àjjana ñu wàcc ci biir suuf ku nekk am gox buñ la yóbbee waaw mu ni fastaxyiya Adama nag ci la ko kersa jàpp 300 sana toog na 300 at laa yarfau rasahu ila sama tu yëkkati boppam ci asamaan ngir kersa bu mu am ci mooy borom waaw 300 at muy jooy am kersa ndax mooy na borom seetal rek loolu 300 at defe naa nag fii tey boo seetee jamono ji moom ku nekk rek boo da ngay gis ku xëy rek ñeen doom mooy yàlla journée bi yëpp lu neexul yàlla rek ci la nekk kii nag benn yoon rek def na lii toog na 300 at di jooy rus sax yëkkati boppam balaa yàlla di ko gis ni wax ni maykat yàlla bàng na la 300 at wa huwa yabkii mu ngi jooy rek 300 at mu wax li haadihi muxaalafa ci bii mooy bu mooy yàlla 300 at fatalaqa Adama min rabbihi kalimatin ci naka la nga yàlla door a jox ay baat saako ay baat mu ni léegi waxal lii ma jéggal moo tax da ngay gis alquran wax ju yéemu la boo gisee baat yi nu mu toftaloo nii rek da ngay foog ni lii dafa xew rek lii dafa xew waaye nga gis mooy booba rek toog na 300 at di jooy di rëccu di ànd ak kersa ci nag la ko doore yàlla wax ne fatalaqa Adama min rabbihi kalimaati yàlla mun nag ma door ko saa baat yooyu ma ni léegi nag waxal baat yi ma jéggal alhamahum allahu ci leen yàlla xamal kalimaatin ay baat
axada minhu jalla jalaalahu moom aadama mu ngi jëlee baat yooya ci yàlla mu màgg mi fa taaba alayhi ci la ko yàlla baal ci tuubam boobu ci la ko nangul tuubam boobu qiila wax nanu nag baat yooyu mu doon wax ba yàlla jéggal ko mooy ni rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin mu ni baat yi la doon wax rabbana yow suñu borom zalamna anfusana ñun de tooñ nañ suñu bopp wa in lam taghfir lana boo ni jéggalul wa tarhamna nga yërëm nu lanakunanna min alxaasirin dañu bokk ay way perte ñi sunu àddina dana yàqu sunu àllaaxira dana yàqu nee nanu baat yooyu la doon wax am na ñeneen tamit nee nanu dafa seet ci arsh mu gis ñu ngi fa bindu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ni kii de yàlla fonk na ko maa ngi ñaan neel na mu yàlla jéggal ci barke kii mu bind ci arsham bi nee nanu tamit yàlla jéggal ko nangul ko tuuba donc nga gis ni ñaar yëpp am solo aaya bi nan koy ñaan waaye tamit di julli ci yonent bi lu bare bare ndax njëriñ ngeen ko du jàpp mu ni daal fa daa biha ci la aadama ñaan fa taaba alayhi yàlla nangul ko tuubam qabila tawbatahu yàlla nangul ko tuubam boobu ndax innahu moom yàlla wa tawaabu mooy aji ki nga xam ne mooy nanga kon ay tuub bu jaamam tuubee mu nangul ko aji tawaabu mooy huwa tawaabu ala ibadihi ci jaamam yi arrahimu bihim ku bëri yërmande la ci jaamam yi moo tax bi jaam bi tuubee jéggal yàlla nangul ko tuubam jéggal aadama wala aadamu talaqa kalimatin min allahi tabaraka wa taala aadama dafa dañ ko sax ay baat ñi nga xam ni ñu ngi bàyyeekoo ci yàlla mi nga xam ni moo màgg te kawe wa taaba biha ci yàlla la ko nangul tuubam wa qabila allahu tawbatahu yàlla nangul ko tuubam ndax yàlla moo ko jox baat yi mu jël baat yi mu wax ko yàlla jéggal ko wa iblis moom rakkaba kalimatin min indi nafsihi iblis moom dem xëy na mu ni borom xam-xam la donc moom mun na defal boppam mu dem mu ràbb ay baatam yàlla joxu ko dara moom moo ràbb ay baatam mu ni day dajale baat yooyu mu ràbb ñëw tuubee ko wa taaba biha mu indi ay baatam yooya wax ko walam yastajib lahu yàlla faalewu ko sax tontuwu ko sax nangulu ko tuubam li annahu laysa indahu izn ndax lu tax loolu moom dafa amul ndigal aadama yàlla daf ko dafa digal defal lii moom nag mu ni man xaaruma ci digal mu dem muy defee ni ko neexee moo tax aadama ndigal bu mu am moo am sirru mu ñaan mu nangu moom nag ñàkk am ndigal bu mu am moo tax lu mu ñaan yàlla yàlla baale ko waaw mu ni haaga sirru talaqi al izn lii mooy mbootu nga jël ndigal minal masaayixi ci sëriñ sët donc nga gis ni ndigal dañ koy jël ci ñi ko am aadama alladi talaqa min rabbi kalimatin
taaballahu alayhi aadama mi nga xam ni yàlla saana ko ay baat bu mu ko waxee yàlla nangul ko tuubam ndax yàlla ko digal defal mu def donc ci ndigal la jëfe wa iblis alladi taaba bi kalimatin axadaha min indi nafsihi iblis nag bi nga xam ne moom dafa dem ràbb ay baat ci jële ko ci boppam lam tuqbal tawbatuhu yàlla nangul tuubam ndax amul ndigal fa li haada mu ne lii moo tax saaral masaayixi sëriñ si yastaamiluuna al izna fi kulli shay loo gis ñuy def rek il faut ñu am ndigal ñu door ko def lu ñu amul ndigal duñ ko nangu def waaw fi kulli shay wa sirru yasri ma al izni waaw sirru moom day ànd ak izni boo amee sirru ñaan ci ndigal nga door ko jëfe waaw ndeysaan suñ sëriñ Ustaaz Ibrahima Mahmoud Diop daf ñu doon nettal ñu mel noonu mu ni dafa wax ni bàyyi bu ma jëlee sama xaalis ma dem ma gis ay sirru yu ma neex ma jënd ko sama xaalis ma moom ndax loolu war naa ci mun ndigal ndax man maa ko moom mu ni ko foo munta def loolu nga jënd ko balaa nga koy jëfandikoo indil ba fii ma jox la ci ndigal loolu lañ ci jàngee ñun tamit nga gis téere ñun la lii baax na lii baax na lii baax na rek nga dem di wird déedéet demal ci ki nga xam ne ku ci am ndigal nga dem jox la ci ndigal mooy tax mu am barke waaw léegi nga dégg nit ñi wax ni wird naa ba sonn man lan ngay wird li ngay wird de war nga ko xam bu fekkee am nga ci ndigal boo ci amee coono tamit